yaa duyal sayxu Ibra Faati ci say may yaa ko jiital muy xutbu fi diwaani yaa defal sayxu Anta barke budul dañeñ jox ko Daaru Salaami ak Gawaani yaa defal sayxu Ahmadu bnu Sayidina gëm gu ànd ak dëggal ba xam ridwaani yaa defal sayxu Ibra Lamp gudul fay yaa ko won yoon wu jëm ca deex gëm naa ni yaa defal sayxu Ibra Lamp gudul fay yaa ko won yoon wu jëm ca deex gëm naa ni yaa saxal sayxu Abdu Daaru Ali binin jox ko mbootam kuy jàng fil Qur'aani yaa jafal lampi diine gaaya fa Tuuba sanji Daaru Salaami ak Mannaani gile Daaru Salaami ak gile Tuuba ku fa faatooti daldi tàbbi jinaani yaa ma seexal te may ma faatu ba may way yaa ma te dox di bal di saaf sampani yaa ma te gaadu jakata ka yanuy tarar yaa ma te gaadu mbalka tey samani Bamba yow yaa di ceebo waaju la bay reneen bu la góobe këram nga dun xaaraani jërëjëf sayxu Bamba yaa mata handalal ku la am dootu ñàkk bay ñeetaani jërëjëf sayxu Bamba yaa mata handal ku la am dootu ñàkk bay ñeetaani Bamba yaa jar di xëy di gontu ba far dee yaa defal Yàlla lépp lum santaane yaa jëfal Mustafa la xaw su yatanoon yaa di xayrul xadimi fi diwaani yow gërëm loo nga Yàlla dee ke gërëm loo ngën gi yonen wallahi yow yaay waane yow gërëm loo nga Yàlla dee ke gërëm loo ngën gi yonen wallahi yow yaay waane yow gërëm loo nga Yàlla dee ke gërëm loo ngën gi yonen wallahi yow yaay waane la ilaha illallah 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 la ilaha